mbokk yi juróom a ngi nii yoo xamante ni subhanallah juróom yoo xamante ni mujj bu ñaaw lañ moo leen di xaar yàlla nañ ci yàlla musal. laajal ñii di sang ay néew wala ñi nga xamante ni fekkee nañ fa ay nit di ba ñuy génn àdduna subhanallah gis nañ ci ay mbir yoo xam ne yu doy waar la. laa ilaha illallah yàlla na yàlla yërëm ñu xare ñu aljanna ñun ñu mbokk yi subhanallah. juróom dinañ ci dem nag benn benn ndax ku ci nekk bàyyi si xel. da ngay gis boo après boo laajtee suñ la waxee ci ngay comprendre ndekete mbir yi ay points yu bari la mais dinañ ci lim ba juróom rek. bi ci njëkk mooy ñu bari lu tax ñu am mujj bu ñaaw subhanallah mais duñu mën a tudd yàlla mu jafe leen lool ba ñu dee ci loolu te nga leen koy répétel. bi ci njëkk mooy kuy bokkaale borom bi subhanahu wa taala, kuy sujootal keneen ku dul yàlla, ku wóolu ku yaakaar keneen ku dul yàlla, kuy dem ci njabarkat seetkat gisaanekat. ñii ay mujj yu ñaaw la ñuy am subhanallah, ñii ay mujj yu ñaaw la ñuy am. moo tax borom subhanahu wa taala mu ne fa man kaana yarju liqaa rabbi ca suratul kahf fal ya'mal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. ku bëgg yàlla yërëm ko kontaan bu dajeg yàlla na dellu ci yàlla jaamu yàlla wéetal ko moom kese te bu mu ko bokkaaleeg dara. kon bu ci njëkk mooy ñi nga xamante ni moom mooy bokkaale njabar dem foofu wala boog ñi di ko publicité sax ci télé yi nañ bàyyi nañ ci bàyyi xel, wala ci rajo yi di invité ay njabarkat. déjà ñooñu boo demee ci ñoom 40 jours boo ko jullee yàlla bëggul te buñ la waxee nga gëm nekkatuloo jullit. kon ñi di nga xam ñu ngi ci bàkkaar bokkaale boobu ak gisaane